mbokk yi jërë ngeen jëf ñu nuyooti leen jaajëfalati leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Darmanko FM ni ñu koy defee saa su altine jotee amaan mbégte ak contentement ànd ak yéen ci seen émission bi di jamonoy tey ak li ci réew mi ñu bëggee leen kontaane leen baax ci ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme moo xam ñi ñuy bàyyi xel ci rajo bi ñi nga xam ne ngeen ñuy topp ca Darmanko TV ba ci ñi ñuy topp ci internet bi ñu ngi kontaan ci ñoom di leen jaajëfal bu baax a baax di ñu koy defee nag saa suñuy door ziar kilifa diine kilifa aada kilifa cosaan ñaanal leen sàkk ci ñoom ñaan bu ñu fa jógee dinañ faral di dugg ci bërëb bu fajukaay yi moo xam ci hôpitaux yi poste santé yi ba ci biir kër yi di mastaw ñi nga xam ne ñoo fa tëdd te mission leen di ñaan yal na yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu seen i njaboot nekk si maison d'arrêt ñoom it duñu tàyyi di leen ñaanal fa ñu toog nekk repos ca ñoom te bu ñu fa jógee lépp lu ñu dox rek yàlla na doon yokkute jëm ci ñoom ndax duñu tàyyi di wax ne kër googee jombul kenn li ko war nag mooy tuma ak ndog-ndog bokk na fay dugal doomu aadama kon yal na yàlla leeral seen yoon ba ñu dellu seen i njaboot ñi jiitu kër dëgg suñu borom yóbbu leen ci àjjana yu gën a kawe yow mi ñuy bàyyi xel te am tiis wala jafe-jafe yàlla na la suñu kàddu fekk ci jàmm ak salaam di amaan mbégte ak contentement nag bu baax teewaat ci bile jataay di jamonoy tey ak li ci réew mi xam nga ne dañu koy ànd ak moom saa su ne soxna maam Kumba madame Fall dañu koy daal di bàyyi rek moom nuyoo ak suñu auditeur soxna maam Kumba ziar naa la. maa ngi lay delloo ziar Fatou Kiné di wax ne tey sa tey baas baax na de nii nga ñëwee ci émission bi ku sàjj lii sedd bi di bii nii sama tey Penda macha allah Penda naxu la ay ca doxalal maa ngi nuyu mbokki auditeur ak auditrice Darmanko FM ak Darmanko TV xamante ne ni ñoo ñu topp ci site bi di nuyu ñëpp waaye tamit duñu commencé te nuyu ñu suñu PDG tonton Massou Diagne ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcce waaye di nuyu suñu technicien bi nga xamante ne nii nag bu lépp baaxee moom la sant nañ leen gërëm nañ leen te naan leen dal leen jaamu rek ci jamono tey ak di ci réew mi. macha allah nuyoo bi am na solo ni ñu koy defee saa su nekk xam na ne émission bi nga xam ne moo di jamonoy tey ak li ci réew mi saa su nekk dañu indi benn thème boo xam ne dafa bokk ci ñun ñuy dund ak moom tey nag ñu daal di ñëwaat ci biir kër yi waaye duggaat ci biir néegu sëy yi ñëw ci njëkke yi ak gore yi nga xam ne moom la ñuy fekk ci biir kër yi parce que parfois ni ñu koy waxee mën nga dugg ci kër fekk kër goo xamante ne ni goro wala njëkke da koy lëmbe ñuy wax ne nag saa suñu waxee dañuy wax ci li nga xam ne moo côté bi négatif waaye dañuy wax ci côté bi nga xam ne positif na moom tamit ndax bu fekkee ne bërëbu néegu sëy yaa ngi yëngu goro yi di ko yëngal ak njëkke yi am na côté boo xamante ne nii tamit ñoom ñi ngi jàppale am na njëkke yoo xam ne ak goro yi ñi ngi jàppale seen jeeg ji nga xam ne ñoo nekk ci kër yi soxna maam Kumba tey goro ak njëkke la ñu fas yéene waxtaane ci émission bi di jamonoy tey ak li ci réew mi. mi ngi noonu te baa ngi noonu goro ak njëkke lañu fas yéene waxtaanante ndaxte mën nañ ne thème yi jiitu yépp daanaka dañ koy junju te nag egsi nañ ci muy nekkinu goro ak nekkinu njëkke yi ci biir kër gi ndax nekk na phénomène boo xamante ne ni dafa doy waar lu xew la lu am la lu nit ñi di dund la ndax tey am na si ñoo xamante ne ni seeni goro nekkin nañoo ñoom nekkin bu rafet nekkin nañoo ñoom nekkin bu baax ñu jàppawante comme yaay ak doom seeni njëkke ñu jàppawante comme mag ak ay rakk waaye am na si ñoo xamante ne ni la yàlla xam doy na da ngay gis koo xamante ne nii day sëy si ci kër bëgg jëkkëram bëgg ko waaye goro taxaw fee ne du fa amee wala nga nekk si sa kër fekk yaay ak doom ñu mel ne mburoog suukar yow nga jéeg bi nga sëy si ci kër gi tàqali ñëpp da ngay siy gis ñoo xamante ne ni sax dañuy jëlal seen doom seen jabar yi appartement bàyyi seen yaay fee te lu ko waral muy seen jabar yi sikk nekk na mbir moo xamante ne ni daal ku laal fi dangay laal fi ndax yëpp daal rukk buy sedd la rukk buy tàng la amul benn cin buy tàng la boobu amul benn rukk boo xamante ne ni day sedd noonu la demee maam Kumba ndax li ñu wax rek ñuy ñaan nag li ñuy ñaan ak suñu yéene mooy saa suñu defee émission rek bu doon benn nit sax mu defaraat ci toogaayam loolu dañu koy ñaan di wax ne nag ni ñu ko waxee rek xam nga li ñuy émission yi ñuy def yépp ñun dañu ci gis suñu bopp bu baax ba tax na ñu sonjaat jeeg ji daal di wax ne soxna maam Kumba dañu njëkke ci jeeg ji ndax bu fekkee ne danga sa yaay dafa sëy yow tamit nga toll ci sëy ñu daal di lay may boroom kër nga dugg ca kër googee yaakaar naa ne bu fekkee danga faa fekk goro
danga koy jàppe ne yaay ja nga xam ne moom nga bàyyi ci sa kër. ndax Kumba Gawlo kat way na ko, ndax nee na goro bi nga fekk ci kër gi boo ko defee ne yaay ji la jur di nga mën a nekk ak moom. te yaakaar naa parfois nga nekk ci kër nekk fa ak yaay joo xam ne dafay naqari deret lool maam Kumba, waaye lu mu naqari deret rek di nga jéem a dëkk ak moom. kon tey boo demee ci kër fekk fa goro, yaakaar naa ne boo ko jàppee ne sa yaay rek di ngeen war a mën a def. njëkkee ya nga fa fekk tamit nga jàppe leen ne say mag ak say rakk, bu ko defee kër ga daal ci neex. ndax li ñu naan jeeg buy sëy ci boppam moom moo sonn, ndax tey lu nekk ca kër ga rek dañ naan moom la. tey goro ba lu mu sikk maam Kumba, ñay ñëw ca kër ga duñu gis sikk goro ga, mais dañ naan jeeg biy sëy rek moo war a góorgóorlu. te ku ñëw tamit jeeg ba lay yedd. kon ñu soññaat leen, ñaanaat leen jeeg ji nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi di sëy, nañu respecté seen goro yi, nañu leen def ne seen yaay, nañu leen fonk. mais ni nga ko waxee parfois jeeg dugg ca kër ga lépp da doon benn, mais yow boo sëy si kër gi rek da ngay gis xàjjaloo dafay daal di am. ndax bu fekkee ne moom dafa nekk ak rakkam ci biir kër gi, wala magam joxoon ko cër doonu toon def te tàgguwu ko, lu muy def lu nekk wala lu muy waaj dina ko waxtaane ak magam, nga ñëw dindi relation boobu nga xamante ne ni moom la amoon ak magam wala rakkam ju jigéen ji nekk ci biir kër gi, dafay daal di gis boppam. ndax li ñu naan loo bëgg a xam mettit nu mu toll rek da nga koy teg ci sa bopp. tey man mii bu fekkee ne nekkoon naa ak sama rakk ju góor ci biir kër gi, yor ko tette ko, ndax ku nekk xam na ne yor dafa metti, nga nekk ci biir kër gi nag ñu lay tette ba suñu borom def nga am soxna soo seet su dikkee, yaakaar naa ne dafa war a doon jéegu puso, dafa war a yor pusoom di ñaw di boole soxna maam Kumba. soxna si dafa war a doon di yor pusoom di ñëw te bañ a nekk jéegu lañ si. waaye tamit ki ne li si ëpp ci ñun li ñuy gis, li si ëpp ci ñun li ñuy dajeek ay nit ñu koy jooytu. ndaxte ku ne xam na ne bu fekkee danga nekk si rajo wala nga nekk si télé di wax sa kàddu am ñu lay déglu, ñu bari dañuy ñëw di la dis sa soxla. danga siy gis ñoo xamante ne ni duñ la dis seen soxla, mais dangay gis li ñuy dund. mooy li ci ëpp nag, ndax am na jeeg ju sikk, mais li ci ëpp njëkk yi ak goro yi mën nañ ne sikk bi ci ñoom lay féete. ndax dangay gis koo xamante ne ni day sëy ci kër, moom goro bi duma ci njëkke bi sax laay njëkke moom njëkke bi day sëy ji ba yàlla weddi sëyam mu ñëw toog. barki dem damay dégg si télé bi ku naan njëkke de lu koy metti mooy mën na kafa yow di reetaanandoo ak yow, mais bu timis gi xasee commencé rek ba mu xam ne dugg ci néeg tëjoo ci des nga gis mu commencé mbaadu day fiir. waaw nga xëy mu di la fasal kanam di la kii. te gis nga sëy yàlla moo koy tudd, yàlla moo koy, bu fekkee yow yàlla dafa weddi sa sëy, santal yàlla danga ñaanaat ko mu may la buy toog. boo xamante ne di nga ci toog, mais doone man de dama su yàlla weddi na sama sëy rek kon day weddi sama sëyu jabar. déedéet. commencé na di ko bu naxataal lu mu togg nga sabote. fu bu yàkkamte nga mu génn ba nga woo jëkkëram. diw de nekku fi, diw génn na, diw nangam na, commencé na di ko tegal ci dara bi loo xamante ne nii goro yi ñëw fay di la fel. te en général yaay ji ak doom ji ñoom ñoo koy mànkoo. fu seenee ñëw ne la loolu du fi am, di saaf suuf ba mu dëgg di la ci di kooku nag tey du la mën a yéene jàmm, ndax yow danga naan man de yéenoo ma jàmm, du ma ko yéene jàmm. looloo waral nag guerre bu metti bi di am ci diggante goro yi njëkk yi. maam Kumba wax nañ ko ci début bi ne dañuy laal ñaari côté yépp, ndax ni mu amee ñu baax noonu la amee ñu bon. ni nga ko waxee noonu la demee, parce que li ëpp ci fii ñu nekk ci Sénégal, njëkkee yi tongal seen jabar yi ak goro yi ñoo ëpp jeeg ji nga xamante ne ni sikk nañ. mais foofu tamit dañ ci taxawaat def benn seetlu, wax nga ko ci biir reportage bi, xam naa dinañ ko déglu ci kanam tuuti. am na benn ndaw su ciy wax ne li gën a metti mooy njëkkee yi nga xam ne dañoo sëy ba ñëw, te nee na la mu saf ka ko macc ko xam. ndax comme ñoom dem nañ ba ñëw rek war nañoo xam li sëy bi saf. kon bu fekkee ne nekk nañoo ak seen jabaru càmmiñ yi dañu leen a war a jàmmal, mais duñu leen jàmmal parce que li ko waral mooy xañ na la ñu daan am ci seen càmmiñ mënatuñu koo am ci seen càmmiñ. loolu daf leen di xaw a manqué tuuti. waaye dama naan nit bu fekkee ne yow danga nekk ak sa càmmiñ ci biir kër gi, yàlla def mu lay defal ba am soxna, dama pour man sama xalaat bu gàtt, yow bu ñëwatee di la defal sa xat war nga koo laaj ba xam defal nga sa soxna ba pare. ndax li ñu naan bët du yen waaye bopp du yen waaye bët du yen waaye xam na lu bopp àttan mooy dëgg. mais ñoom intérêt, maanaam seen
intérêt personnel daal la ñuy topp ba duñu bàyyi xel ki nga xam ne dafa bàyyi ndey bàyyi léppam ñëw ci sa kër. yaakaar naa ne kooku loo mën a jàppale ci lu baax danga ko war a mën a jàppale parce que dañ ko fiy gis. am na njëkke yoo xam ne tey seen jabaru càmmiñ yi bu ñuy génn di dem xew yàlla xam na ne dañuy génne seen matériel jox leen ko. ni mu amee noonu nag noonu la amee ñoo xamante ne ni tey bu ñu sañoon yow mi nekk ci biir kër gi doo sol lu baax doo takk lu baax lépp lu baax rek ñoom ñoo koy féetewoo. am na ci njëkke yoo xam ne tey ñooy jox seen jabari càmmiñ dépense. am ñoo xamante ne nii tey lépp lu seen càmmiñ di defal seen jabar ñi may wuta dem directement defal ko ci seen jabar mais dafay ñëw ba ci seen mag jox ko te loolu yaakaar naa ne yow yaa ko war a mën a bañ ndax nit ku nekk xam na ne diggante jëkkër ak jabar yaakaar naa kenn waru caa mën a xaj. mais tey bu fekkee ne danga jëloon dépense bi teg ko ci sa loxo njëkke teg ko ci sa loxo mag dem ba am soxna jël ko dafay daal di gis boppam te yooyu lañ war a bàyyi xam ne daal jékki dañ leen a war a mën a jàppale ndax li ñu naan xale yi fi mu toll nii bëgg nañoo sëy mais dañoo gisut ñu leen jàppale. goro yi tamit boo ñëwaatee ci ñoom li ñu wax rek ndax tey ñoom jaar nañ ci néegu sëy ñoom tey dañoo sëy ba yàlla dogal seeni doom màgg ba indil leen ay goro ci kër kon war nañoo mën a xam sëy bi li ci nekk lépp mais bu fekkee ne dañoo jàpp sëyu njëkk ya ak sëyu léegi rek maam Kumba affaire bi du mën a gaaw a réglé wu parce que ñoom suñu yaay ni ñu daan sëyee ak tey ñun nu ñuy sëyee yàlla moo def lu nekk rek dafa évoluer. ñooñu ko liggéeyal sax. mu ngi noonu ndax bu fekkee fóot ak paase ñoom dañu daan fóot paase bojju def leneen ak leneen léegi nag suñu borom Sëriñ Tuubaa def na ba lépp yomb na mais dañu ciy xaw a gis seen bopp daal tey parfois ñu ne sama goro bi fóotalatuma wala baleeluma wala defaluma dara mais yow bu fekkee ne yaa ngi ak say doom ci biir kër gi maam Kumba nga nekk ak sa goro moom mu nekk benn loxo yaakaar naa ne yow yaa ko war a mën a comprendre. bon bi kan moo àttanati fóot. non vraiment sax fóot maam Kumba bu ñu waxantee dëgg tamit boo mënut fóot war ngaa mën a fayal sa goro fóot. xam nga loolu ko dagguma la. mais gis naa koo xamante ne nii. moom mënul fóot. ndax ay bëtam day am problème. mais gorom bu jëlee fóotkat gorom day dem ba ci yaayam ne ko diw de nanguwul fóot. yow ma ne man nag léegi yow ki nga xamante ne nii mënul fóot. mais moom mën na jël xaalisam fay fóot boo xamante ne nii dina la génneel sa yëre fóotaaleel la ko ci. loolu doo ko nangu. mais damaa yàq gis nga ki ne leen li xaw ma soxor la. xaw ma iñaan la xaw ma lu mu doon. waaw parfois am na ñoo xam ne tamit nee nañ goro yi dañuy fiire seen doom yi ak seen jabar yi mais pour man maam Kumba doom boo ko bëggee képp ku mu bëgg rek danga kaa war a mën a bëggale. ndax yow yaakaar naa ne doom ji nga jur sax du sa doom man li may faral di wax mais doom ji ñu la jural indil la ci kër yaakaar naa kooku nga war a gën a mën a jàpp kooku nga war a gën a mën a fonk. tey fóotkat boobu mu lay fóotal xañ na moom moo ko waroon a def mais jamono mooy dox ba mënu ko mi ngi wut ko la ko defar bàyyi ko ndax àdduna amul solo. tey bale bu fekkee ne moom war na xëy togg añ reer ba di ko xaar leneen ak leneen di ko xaar mu wut jànq ci biir kër yi mais ni nga ko waxee man gis naa mère boo xam ne nee na moom jànq du dugg néegam di ko baleel te goroom nekk benn loxo moom mooy obligé day bàyyi lépp lu muy def ñëw baleel ko te taxul mu nekk ci jàmm xam nga bu fekkoon ne sax bu ñu la defee yooyu maam Kumba bu ñu paree may la jàmm mais dañu la koy def ba pare wëlbatiku di la bundu xataan di la léebuwaale njëkkee di léebu fii goro yi di léebu fii ba à la longue daal yow doo comprendre daal yow lan nga ci biir kër gi. mi ngi noonu sànq danga souligné lu am solo muy nga ne nga avant ngay jël soxna. ngay jël dépense di ko jox sa mag. gis nga ki la respecté ki ne. ba nga xamante ne ni moom day jël alalam di la ko jox. ngay dépense bu la koy jox ngay dépense tey bu yàlla defee bu mu am soxna. yow respect boobu danga ko war a delloo. ndax gis nga ku nekk ak cëram yow avant muy am soxna sa cër mooy. jël dépense bi jox la nga dem duggi togg léegi indi na la koo xamante ne ni daf la ko wàcceel. tey danga ko war a jox la mu moom. gis nga loolu ku nekk boo yemee ci fi nga xamante ne ni foofu nga moom. kon coow du am mais dangay gis koo xamante ne ni day bëgg. ki moo lépp ceeb mu nattal la. diw mu nattal la dépense bu ñu la joxee 3000 mu jox la 2500. wala 2000. lépp ngir naqaral la. bu fekkee nag danga cee dajeek. jéeg boo xamante ne ni daa mel ni maam Kumba ci gis a ŋaas. kon nit ki nekkin ba du yomb. déedéet ndax moom da koy jaral nga natal ko ceeb. mu ne fi ñukk sa ceeb dem jëli ki ndax danaan kenn du ma yàpp. dëgg la bu doonee ceebam ak ceebam na ko téye. yow boo demee dem nag ma xamante ne ni amoo fenn foo ko koñee léegi si tey
seen nekkin dootul mën a neexati ndax danga naan kii dama ko bëgg a yilif mais nanguut ma yilif ko lépp loo gis lu ne ci commencement bi la sa càmmiñ doon na la jox léegi nag am na soxna bàyyeekook soxnaam mu diriger comme que yow ni nga nekkee woon ci sa kër doon diriger te gis nga maire yooyu ngay wax ki ne maire yi ñoom li ñuy bëgg dund mooy année ba nga xamante ne ni ñoom doon nañ ko sëyee suñu maam ñu jéggal ma ci wax ñoom la ñuy bëgg indiwaat yow nga koy daj lañu dajoon loolu la ñuy bëgg yow nga koy daj ndax man am na benn maire boo xam ne dama naan toog ak moom bu ko rëy toogee añ ba pare naan di attaaya kafree moom day suli épogam la mu dundoon ak su borom këram loolu lay kii bu ko defee goro yi dañuy xam si saa si ne moom maanaam nii ñu toogee nii neexu ko bu ñu sañoon chaque jour kii ngi daw di bale waañ baaka bojj kii ngi boot ay doom di fóot fii di bale fii di toog maanaam toog googu daal man ci sama xel mu gàtt su ma gisee muy wax dama naan da leen ko iñaan mais nag loolu daa war a am nag ñun tamit nag nañ taxaw def benn seetlu Maam Kumba ki ne gis nga déglu ma li nga wax baal ma rek baal ma gis nga loolu dafa war a am li tax ma ne dafa war a am ba tey sama genre gi dañoo bëgg lu yomb ba mu ëpp Maam Kumba gis nga ñoom noonu lañ doon sëy de mais tey da nga ciy gis ñun ñii ci suñu génération Maam Kumba jeeg boo xamante ni du xëy ba bale mbeddam wala du bale ëttam wala daal day ñun gis nañ ci jeeg joo xamante ni dañuy ay loog seen njëkk nag Maam Kumba bu ñu waxantee dëgg te am na loo xamante ne nii yaakaar naa yow mii nekk ci biir kër gi di sëy Maam Kumba dafa war a am taxawaay boo xamante ne ni moom nga taxawoo bu ñu waxantee dëgg ànd farul ma mairie de mairie sikk nañ ba fu sikk yam njëkk yi sikk nañ ba fu sikk yam waaye jeeg ji tamit parfois Maam Kumba nga daje ceeg xale boo xamante ne ni dafay wow bët du tiit du ragal maanaam li ñu naan ñetti seey lay boole dafay criminel dafay coupable beneen ba capable jeeg ji tamit dañoo xaw a féroce bu ñu waxantee dëgg goro yi sikk nañu waaye Maam Kumba nañ leen di jàppale bu ñu dematee marché ni ko sama yaay déglu ma ni ko sama yaay madame Diop waxee keroog nee na dépense bi nga xamante ne nii doom mi ngi koy joxe ci biir kër yaay da cee am wàll dee ko dëndal guro mais yooyu dootuñu ko gisati ñun bu njëkk dañ daan gis suñu maam yi seen goro yi bu ñu ñëwaan dañuy saaf benn jën sax sànni leen ko mais léegi man néew ma amatul de Maam Kumba mais gisatuma ko ki ne am na ñoo xamante ne ni jéeg joo xamante ne luñ leen waxal ñoo ko def ndaxte yow nu mu la leeree ne loolu jéeg bu mel noonu am na sa koñ man noonu la ma leeree ne am na sama koñ noonu keneen noonu la ko leeree ne kooku day xëy suba ba ngoon jot di wut lu mu suuf su mu saaf pour ricc ay gorom ak ay njëkkeem te duñu ko def duñu ko wax man loolu teg naa ci sama bët lu benn du ñaar yow it noonu keneen ak keneen noonu mais nit des fois mu delloo la loo xamante ne nii yow dangay xam ne yow lii yàq ko lebal ndax gis nga nit tey bu sëy si woon buñ ko mayee mu jël rythme defante ne man de bu ma demee du ma leen may dara nangam ak nangam yow boo ñëwee ci kër gi rawatina nga fay fekk njëkke yu bari sax waaw boo ñëwee ci kër gi niñ lay accueillir fiñ lay teg yow loolu rek bu doonee deretu góor mi ngi daw ci sa yaram dina tax nga changé mais excès goo dégg ñu lay yóbbante ay trac waaw nga ñëw nuyoo salaamaaleykum maaleykum salaam ñu lay yemale di la rëddal côté bii nga war a jaar ak di la tracé goro yu njëkk yu bari ñu fiy sikk ak seen jabari càmmeñ ay lan too boo ko xoolee ba ca biir ñoo ko sàkku ndax leen bëgg nañ baat ci kër gi bëgg nañ boo ayee yow wala ñu bëgg a yàq sa der sax waaw boo ayee yow ñu lay sàkkal li mu togg neexut ak di wut lu muy def bu ñu ayee nag fu seen laa koñ ci lu bari loolu tamit day am ndax ki nga xam njëkk bu baax amul sax pour ay lantoo ak ay jabaram mais am na si ñoo xamante ne ni sikk ak mel nu ñu mel man faraluma jeeg ji de ndaxte wax dëgg yàlla am na si jeeg yu bari yoo xamante ne ni man lu ñuy def ñoom la commencé ndaxte man kat ba démb njaay rek dama ci doon waxtaan ak benn nit ma ne ko man de bu fekkee dëgg nga bëgg ba ma sëy damaa xool situation koñ bi nu mu mel ay la yéwén am na ci ñoo xamante ne nii seen relation ak seen jëkkër ni ma ko xoolee doyuma te man sëyee ma tax a jóg ndax xam naa la ma bàyyi tey coow bu amee bu ma demee man la ñuy jox ne ma man maay ko sikk ki man maa bari histoire man maa pànk yow nag luñ la waxal yow léegi nag duma jël sama jëkkër ji toog ci wetam
lu mu bëgg ma bëgg la ko lu mu bañ ma bañ la comme que situation bi ma gis moo tax demu ma dikku ma yow mi fi dëkkut am na loo xamante ne ni yaa ma ko gën a xam. mu ngi noonu mu nekk mbir moo xamante ne nii daal yaakaar naa ne boo laalee fii laal fële ndax jéeg ji lu ñu leen waxal ñooma waaye njëkke yu ndaw yi ci biir kër gi rawatina njëkke yi nga xam ne nag dangaa am yam ak ñoom génération ñooñu ñoo gën a fàtte maam Kumba ndax dañuy daal di bëgg yow boo daggee jasneer ñu daal di koy dagg boo tegee cheveux naturel ñu dem teggi ko bu fekkee dangaa am xew make-up wala nga pose sil fu ñu jaar buñ ko amee ak buñ ko amul yépp dinañ jéem a dem defi ko buñ ko amul nag bu ko defee seen xol di dagg ñu daal di lay fas yéene bundu xataan da leen di jaral sax ñu dem ba ci sëriñ maam Kumba ndax waxoon nañ ko keroog ci bi ñuy def thème boobu nga xamante ne ni mooy sëriñonte gi gis nañ fi goro yoo xamante ne ni dañuy yóbbu seen goro yi ci ay sëriñ ci seen jabari doomi ci ay sëriñ ngir moom kat balay jëkkëram di wax ak moom na wax ak man balay jëkkëram di ko defal na ma defal te pour man ki nga xamante ne danga ko indi ci kër gi bu génnee mel ne ni yow sag la war a doon ndax tey maam Kumba bu fekkee ne dafa nekk ak goroom ci biir kër gi maam Kumba génn ñi ko xamul kat dañ naan gorob diw ba la mu sañse gorob diw ba la mu def mais tamit bu fekkee ne dafa def safaan ba dañ naan gorob diw ba de moom nangam ak nangam bu ko defee yow foofu am nga ci benn pour man danga cee war a gis sa bopp ba tax na daal nañu defalaat toogaay yi ngir yàlla suñu yaay yi nañu bàyyi ñu sëy ndax bëgg na noo sëy waaye jeeg nañu góorgóorlu beneen bi mooy keroog dama koy déglu ni nga ko waxee keroog maa ngi déglu suñu confrère yi Sen TV muy wax ne moom benn goroom nee na moom xaritam nee na yaayam dafa dof te li tax mu dof nee na dafa demoon ci sëriñ maanaam tey ñu maye doomu maam Kumba rek maam Kumba dem ci sëriñ pour bëgg daal lu mu wax goro bi rek moom na ko def maanaam daal moom nay wéy ci waawam maanaam lu mu def daal mu ne waaw nee na mu dem ci benn paa boo xamante ne ni xam naa mooy li ñu naan sëriñ tari yàq gi mu jox ko benn liggéey boo xam ne dana ko yow yaayi goro bi yow yaayi doom ji yaay yóbbu liggéey bi te ci armeel nga koy yóbbu dem ci bàmmeelum néew boo xam ne dañ koo denc ci bees bi nga ubbi gémmiñ ñi maam Kumba xoolal loolu am na fi nee nañ bi mu ubbee gémmiñ bi ba dugal ko ca nee na néew bi ci boppam moo ko wax ne ko mbaa xam nga ne yàlla ngi lay gis ca la meer bi jaare ba nii may waxee ak yow nee na meer bi dafa dof léegi nag lu fi jar lii nanu bàyyi goro yi bàyyi nit ñi ak seen jëkkër yi ñu dund jàmm laa paix Kiné man mii ma lay waxal ne am naa koo xamante ne nii ba fii may waxee yow keroog daf ma envoyé message ndax nee na moom jëkkëram da ko takk biñ ko takkee am nañ benn doom bi ay 1 an et demi lay am ay 2 ans yooyu mu xamatuma âge bi ma wax mais xale bu góor bi dafa dem gisatu ko jëkkëram ci boppam jëkkër ji moo dem gisatu ko nee na boobaa léegi am na 7 mois maanaam mu bëgg ma boole ko ku ko ñaanal ci nitu alxuraan yi ñu ñaanal ko ba xam jëkkër dina ñëw ndax fu mu dem seetlu dañ naan ko dañ leen a dëddaale te nee na avant mariage bi njëkkeem maanaam magu jëkkër ji daf ko doon proposé benn xale bu jigéen pour mu takk ko kooko takk ko nag ba am ay coow seen diggante après ci la ko takk moom nee na bi mu ko takkee nag boobaa léegi bi jëkkër ji demee léegi am na 7 mois nee na lu ne xam na ko fere na ci plus de 200 et quelques mille yoo xam ne ci ay ñaanlu mu lii mu ma doon laaj nag ba xam ku ko mën a dimbale si alxuraan ak yooyu ndax nee na ñi yàq xaalisam dafa bari mais Kiné nee na moom loolu dara mettewu ko ci mooy doom ji bu toogee ba ne ko papa nee na àddunaam day tukki ndax nee na xoolal yor doom gisoo jëkkër moom it gisul papa mu lay laaj papaam tout le temps affaire boobu da koo metti mën na ko lool de bu fekkee nitu ko def xanaa xalaatul ne dëddaale na bàyyi ak doom yow Kumba nit ñi bu ñu def léegi dañu fàtte yàlla non man Kiné loolu mettu ma de man na ma dëddaale sama jëkkër mais bu mu dëddaale bàyyi ak doom xoola bàyyi ak doom mu xañ ko lool te ki nga xamante ne nii moom nee na yaakaar nañ ne moom la ndax na topp ñu ko wax ndax man amuma ci lu ma leer mais nee naa ko bu fekkee sa njëkke boobu noonu moo ko def xalaatul ne doomam jooju noonu nga xam ne yow yaa ko am ak magam xanaa xalaatul ne moom dina soxla papaam mais loolu lan moo ko fi jar Kiné maam Kumba njëkke yi lu ñu leen waxal ñooma gis nga am na ci njëkke yoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon di nekk ci nu ñu fa sympathie jeeg ba nekk ca biir kër ga di sëy waaye nag bu ñu xamee ne ñoom dañuy war sëy te li ma waxoon ci début bi rek loo bëggul ñu def la ko maam Kumba yaakaar naa waroo koo def doomi jàmbur te ñoom ñaan nañ yàlla ëllëg
ñu dugg ci seen néegu sëy dem. bañ koy def ba tey ba ñu toogee ba tey juguñu. mu ngi noonu kon xam naa foofu la ñuy profité rek defoon nañ ci benn reportage dañuy daal di ànd ak suñu technicien Baye Fall Gumbala rek mu daal di ñuy dugalal reportage bi ñu dellu si waat ci studio bi. maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen xam ne thème bi ngeen joxe tey man de sama goro tubaarkalla macha allah dama koy ñaanal yàlla may ko njabootu jàmm ndax baax na bëgg na ma bëggul dara lu ma naqari maa ko yar bi may jot ci moom boobu fukki at ak juróom-ñaar la am ba léegi si musuma wax lu ma naqari musu yëkkati sama sidditu jëf dama koy ñaanal fu ma toll yàlla jàppale ko jàppale jëkkëram ba lu mu ko yore mu yomb ko ndax baax na. ci goro yi nga xam ne nag dañoo fatt seen yaayu jëkkër yi. dama leen di xamal ne leen yaay jëkkër dafa sonn ndax yaay jëkkër su sa doom feebaree doo lekk doo naan yaa ngi tàmtaamee sa doom yaa ngi wuti garab yaa ngi dem dispensaire yaa ngi dem fu nekk di wut loo xam ne dina ko dimbali ba mu màgg kon bu takkee jabar ba indil la damaa bëgg ngeen ngeen wàññi seen dégare jàppale seen jëkkër seen yaay jëkkër yi fonk leen xam ñooy kan parce que yaay jëkkër dafa sonn. lay wax ci goro yi nga xam ne tamit ñoom mère yi nga xam ne parfois dañuy wujje ak seen jabar yi doom yi. mère yi nga xam ne dañuy wujje seen jabar yi doom yi ñooñu tamit dara loolu waru leen ndax doom la goro doom la ndax dalay leer ndax doomi jàmbur ju juddoo ca àll ba yaroo ca àll ba ñëw ñu teg ko say loxo war nga koo def ne doom ji nga jur kon war nga koo teg fa nga teg sa doom ji nga jur te xale yëpp a yem loo natt ci sa doom rek natt ko ci doomi jàmbur day jàll. xale yëpp a yem doom yëpp a yem doom ji nga jur ak ji nga jur la yem mais doom ji nga jur di ko joxe muy sëyi bokkut ak doom ji nga indi sa kër yéen a war a jàpp seen goro xam ne ñii doom yi leen indil doomi jàmbur lañu te dañoo bàyyi seen ndey seen baay ñëw ñibbi si sa kër doom ñu di la jàppale di dimbali si yéen war a ubbeeku yaatal leen ñu nekk ak yéen ci jàmm xàppi waaye tongal sa goro def ko ne wujju su ko doo pap jëkkëram mayee dara nga teg sa bët su ko jëkkëram xottilee yéen nga teg sa bët loolu rafetul kon goro yi ñun ñëpp a yem kenn ku nekk na muñ te jàppale seen doom yi jigéen ñi jàppale seen doom yi góor yi ndax loolu lépp léegi duñ la ko fay te loolu lebal sa goro ci sa kër sa doom fu muy séedee nañ ko fa fay. waaw asalaamaaleykum waa Darmanko maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñaan yàlla nuyoo bi fekk leen ci jàmm yaa ngi ñëpp ak mboolem mi jullit yàlla def fi jàmm. tey ñuy def tam jagleel ko goro yi ak njëkke yi ñu bëggoon nga wax ni ci sa xalaat rek. macha allah loolu dinaa ci sawar macha allah man kese laa dëkk kese laay sëy fa may sëy macha allah suñuy njëkkee tubaarkàllaaw fonk nañ ñu faale nañ ñu dinañ ñu dimbali yëg nañ ñu macha allah am ñu benn njëkke bu daal paralysé sa jabar non am nañ safoo am nañ faale ñu nit nopp nañ leen ndax dañoo nopp seen càmmiñ di sëy te yàlla tax di ñaan yàlla barke ak barkeel ba fekk njariñu njaboot gi suñ kër daal ke sa yéen dëkku baay ñi war a jiitu na ñi ci topp nañ ci soxna ci ba fa jiitu aaw buuru këram fekk fa suuf sax di lay di dëkk fekk fa néegi ñax yi léegi tubarkàllaaw macha allah am njaw caam mi nga xam ne ba mu baaxee ba tey bunut topp ci moom noonu lañ ko toppalante ko tubarkàllaaw kulim juum jàmm rek lañ nekkee ñun jeegi kase macha allah ñun ñëpp a déggoo. tey boo doon am digle booy def ci jeeg ji nga xam ne ñoo ngi doog a dugg ci néegu sëy loo leen di digal. góorgóorlu rek ndax fi mu ne mariage bi dang boo xam ne bëgg sa jëkkër fonk sa goro aw fi nga war a aw fonk say njëkke lu la sa jëkkër wax nga def lu mu la tere nga bàyyi ngay toog rek te bëgg lu baax ndax bëgg lu baax mënta passé boo muuroo sëy si fekk fa sa goro nga ñaan yàlla jaayante la fa sa goro bi am ba indi la fa yow nga ñaan yàlla toog sëy fa ba am fa loolu na ñëpp baax dafa xew te moo noppale ñëpp a baax fi ne sax bon amatut gisatuma kenn ku bon macha allah. asalaamaaleykum naa ngi nuyu kenn ku ne sa tur sa sant waa thème bi dañoo ne thème goro yi la ak njëkke yi mais goro yi ak njëkke yi mënoon neex nga dund ak ñoom boo bëggee dund ak ñoom jàmm mën ngaa dund ak ñoom jàmm mais boo wëree ak ñoom ay nga fay fekk rek ndax nit moom nit rek la mën a nekk boo ko xool bët boobu ngay gis ca moom man de samay goro ni may dundee ak ñoom macha allah am naa ak ñoom jàmm am naa ak ñoom salaam tax na sax ñoom fu ma neex yendu fu ma neex fanaan dan maa jàmmal mais man tam damaa wër seen jàmm moo tax ma gis ko ci ñoom moo ko wër tam dama gis seen jàmm ci ñoom
looy digal sa moroomu jeeg di nga xam ne dañuy xulloog seen goro yi ak seen njëkk yi. maa ngi leen di digal ne leen loolu du foofu sëy bi du foofu ndax loolu lebal sa goro dina la ko fay. goro lu mu naqari deret ñàkkut ne yow mosoo dund ci àdduna bay ñëw ci kër gu te mosoo dëkk ak meer bu naqari deret nañ ko daan muñale boo ko muñalee sa goro boobu di nga sëy ak moom sa jëkkër dafa naqari deret am na baat yoo xam ne dala koy wax nga di ko dékku baatam yooyu mu lay wax nga di ko dékku boo ko dékkulee yaayam jooju noonu di nga nekk ak moom mais goro du nekk moroom ndax. looy wax goro yu mag yi nga xam ne tamit dañoo jàppalewuñu seen goro yi nga xam ne dañoo nekk ci biir kër gi di sëy dañuy tongoog ñoom parfois ñu leen di fiire ak seen borom kër yi parfois lu ñu defal seen jabar yi rek ñu bëgg ñu daan leen koy defal mère yooyu tamit loo leen di wax. waaw sama yaay booy yi maa ngi leen di ñaan ne leen ñoom itam bu nekkee benn fan tam jaar nañ ci néegu sëy ndax xale moom xamul dara da nga gis xale boo xam ne 16 ans la am ñu indi ko teg ko say loxo yar bi yow yaa ko war a mottali ci moom mais boo ko jàmmalee rek mu am jàmm mais boo ko jàmmul du am jàmm maa ngi leen di ñaan ne ñu nuance xamul dara bañul dara ñu ngi ci seen kanam bu ngeen ñu leen di ñaan yàlla ngeen jàmmal ñu dañoo bëgg seen i doom ba tax ñu jóge suñu kër yi ak suñu kër bàyyi ñëw toog di leen guddi di leen bëccëgal seen i waaw rek lañ soxla ak seen ngërëm bu ngeen ñu jàmmalee nag ñun nekk mais am na yaay booy yoo xam ne dañ ma jéggal ci ni ma ko waxee dañuy ñëw sëy seen sëy ba noppi bëgg sëy seen sëyub doom te loolu mën na ta nekk kenn ku nekk sa wàllu wéy na li sa doom di li nga xam ne sa doom mu ngi koy defal jabaram bu ci teg sa bët da ngay ñaan yàlla loolu gën a yokku mais bul jàpp loolu noonu nga teg ci sa bët di ko waxee di ko doxe bu ko joxee lu bari nga ne bari na bu ko joxut nga ne waaw demal ci loolu nii laa sëy woon sëyu njëkk yi ak yii nii mënta nekk nu roowut yàlla dafa lépp dafa avancé ñaan yàlla suñu jëkkër lu mu amati ba dañu ko defal yow ñi nga xam ne ñu nekk seen i waajur ngeen ñaanal leen mu gën a yokku ban gën koo mën mais bu lañ teg seen bët di ko wàññi. njëkk yi nga xam ne tamit dañuy nekk ci biir kër gi sëyiwuñ te boo toggee ñu saboote fëkk jabaru càmm ñi tamit. waaw ñooñu moom wax dëgg yàlla boo ci waxee dinaa ci sawar ndax bu nekkee benn fan tam dëkk naa ko njëkk boo xamante ne si mooy loolu mais njëkk yi nan leen di comprendre mais ñoom nanguwul ñu comprendre leen ndax ñoom dinañ sëy ku ci dem ba dikk xam nga la sëy ba saf mais yow nag dangaa war a comprendre sa jéeg bi nga xam ne moo nekk sa kër di muñ ca marché ba di muñ ci kër gi lépp mu bëgg koo occupé di ko def léegi yow boo ko boolee chaque jour ngay tàngal xolam xam nga ne moom du neex la de waaye itam doo neex la au plus tard di nga am loo xamante ne si yàlla fay na la ko ndax yàlla gëmul na la wut li nga leble rek lan lay fay waaw loolu laa wax njëkk yi. loolu njëkk yi de moom xanaa ñaar ñëpp war a góorgóorlu rek ndax ki nga xamante ne yaay jëkkër sa doom takk ba indi ci kër gi war nga koo téye ndax soo ko téye sa alal nga téye sa deret nga téye waaw xale bu jigéen bi moom tamit ki sëy si bàyyi ndeyam bàyyi baayam ñoo fekk si waat sa yaay danga kaa war a toppatoo faale ko xam mooy kan yëg ko waaw ndax nee nañ bu deret jaxasoo xaste jeex na bu sa doom xasee am ak doom kenn kooku yéen ñëpp benn ngeen kon nag loolu jàmm rek moo ko war a am kenn ku ne xam na ne kenn du am goro di ko bañ man yaakaar naa loolu goro kenn du ko bañ kon yooyu itam boo ñëwee ci kër gi tey goro yooyu itam fonkal sa goro xam mooy kan di waxtaan ak moom xëy na sax mën naa am fóot ak paase yooyu sax xewi na léegi ndax Sëñ Tuubaa dina xéewal ba nit ñi léegi si fóotlu yeeg paase léegi dana gaañ waaye boo ko mayee jàmm rek yéen nit ci jàmm ngeen di waxtaan di kaf di ree dafa neex man de samay goro wóor na yàlla dama leen di feccal sax yàlla xam na ko ku ci togg tey bu wàccee ne la waaye li nga togg tey noo ko mane noo mane lii yow de fii toj nga ko fecc ba ne sa lu ma am jëndal leen. waaye yaay parfois ñu ngi dugg ci kër nemmeeku ne meer ba fa nekk day naqari deret lool lu goroom def lu waaw loolu de moom am na ñu koy def moom loolu moom am na moom waaye moom ku nekk da ngay muñ rek ndax comme sa doom a ngi sëy fenn te xamoo lu fa nekkee kon yow tamit bu nit ñëwee ci yow rek da ngay góorgóorlu muñ rek a ko yeggale moom. jërëjëf xale day muñ kii mag muñ. ay te ñu jaajëfal suñu technicien bu baax jaajëfal mbokk yooyu nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci reportage bi gis nga ko ku nekk ak sa gis-gis ku nekk ak ni nga gisee thème bi nga xam ne tey moom la ñuy waxtaane ñu fàttaliwaat ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon dàpp ñu ngi ci seen émission bii di jamono tey ak li ci réew mi di ko amale fii ci Darmanko FM waaye ñu ngi ñuy topp ci Darmanko TV ak site internet ba di wax ne tey thème bi ñu indi nag mooy goro yi ak njëkk yi ñu waxaat rek goro yi nañu génn ci sayu xale yi Maam Kumba ndax gis nga parfois sax ñu ne dañ koy faral di dégg mag ñi di ko wax ne sëyu xale yi mag ñi ñoo ci war a jàpp ngir mu mën a dem mag ñooñu nga xam ne nag tey dañ cee war a jàpp yaakaar naa ne ñu ci bari dañuy yàq mais bu fekkee ne ñu koy def parfois sax ndax mag Maam Kumba lu mu def wax dëgg fa yàlla moo ko tey ndax magum jëmm
dafa war a am yoo xam ne da ko war a jomba def ñu di ko wax ndax li ñu naan nit moom bu sa deret xasee jaxasoo ak moom rek am na loo xam ne waratu faa mën a am te lu ci bari nag parfois dañuy bëgg ñu takk maanaam ku góor gi tey bu fekkee ne dafa dem ba war a takk jabar tey maam yaayam dafay bëgg mu seeti doomu nijaayam wala mu seeti doomu bàjjanam te dañoo tollu jamono joo xam ne xale yi maam ko bu kenn bëgg la tuleem ñooy bëggal seen bopp mais bu fekkee ne yow bëgg nga lool te loolu entour mu dem jëli doomu jàmbur dangay bëgg ko cee bundu xataan di ko def naka su dul noonu maanaam naqar boo xam ne mettit boo xam ne dinga ko mën a def ba mu génn kër gi rek bu ko defee nga ne xamoon naa ko wala waxoon naa la ko wala waxi waajur waaw la sant mais li ma wax rek jamono ji moo toll foo xam ne xale yi nañ leen bàyyi ñu sëy seen sëy bëggante seen bëggante ndax xale buñ fi maye te buñ ci forcé tey ba may la sa doomi bàjjan wala sa doomi nijaay te bëggoo ko sëy ba du mën a yàgg maam kumba njëkke yi damay taxawaat ñoom parce que man gis naa kër goo xam ne maam kumba njëkke laay joxe dépense njëkke laay natt ceeb ba diwlin ba njëkke laay contrôler frigo ba njëkke laa yore caabi ja tey jeeg ja fay sëy sax bu seen jëkkër indee sëri ca maam kumba jeeg ja ñemewuñ koo laal njëkke laay sedd barki Sëriñ Tuubaa bii moom man maa ci teg sama bët xalaas lu mu mën di doon daal looy jël njëkke la dina war ngaa bàyyi wallaahi lu mu mën di doon bu doon benn doomu xaal sa maam kumba njëkkalee koy xaal jox la ci sa wàll lii nag neex na ci jéeg bi say maam kumba bu ñu waxantee dëgg loolu moo tax des fois ñuy riposter fu si ne jàmm léegi nag bu ko defee bu fekkee ne jéeg bi dafa fippu ñu ne ma ngay xeex ak njëkk ya maanaam sénégalais moo xamul ku tooñ ku fayu la xam maam kumba maanaam daal damay gaaw a dóore moo tax duma xelalaate non bu ñu dóor sax ndax tey bu fekkee ne jéeg bi moo dóor bu dikkee dañ naan dóor na njëkk ya maanaam daal jéeg nañu gën a muñaat nañu gën a nanu gën a baalu dóore bis boo fi dóoree sa njëkk yow dangaa siiw mbaa nga dóor fi sa goro dinañ wax moom wax dëgg yàlla sama magu jëkkër jii duma ko dóor maam ko ba fii ay magi jëkkër rek ay rakki jëkkër tey ci temu njëkk yi la ñuy waxtaane baal mbarak ji gis nga te bu fekkoon ne dina ko séddale fu jaar yoon sax mais maam ko ba li ma gën a metti ci loolu daf maa metti loo xam ne xam naa ne buñ déggee dinañ foog ne ñoom ñoo tax may def émission bi te wallaay taxuñu mais sërite ba bu ñëwee maam ko ba du ko séddale ci yoon ba mooy du fipp wallaay du benn jeeg mais ak jeeg de lu mu bari bari ku fa sa jëkkër dikk indi sërite bi maam kumba njëkke lay séddale maanaam njëkke ji daal fatt na leen sonal na leen lëjal na leen mooy waxaan njëkke yi moo tax li nga wax rek ñoom dinañ bëgg borom kër de waaye buñ bàyyiwul mettital yi ñuy teg seen jabaru mag yi wala seen jabaru rakk yi yàlla du leen may nuñ koy waxee nañ ma jéggal ci kàddu gi liñ naan taat bu sedd njëkkee duñ ko gaaw a am ñi jàmbalut seen jabar yi te day jël sërite ba la ca gën a baax mu may ko ab xaritam maanaam tey bu fekkoon ne te macha allah am na ci koo xam ne awab kër ga bu jëkkëram buy ñëw ndax macha allah xañ na am nañ doole dina indi sërite boo xam ne day bari pom jeeg banaana ji mais parfois jabar yi dëkkitu banaana ak benn orange wallahi azim duñ ko ca weesu léegi nag yow bu fekkee ne loolu lépp maam kumba ku mu doonoon yow tey danga koy daal di gis nag maam kumba njëkkee fatt nañ jeeg nan leen bàyyi ñuy sëy góor ñi tamit nañuy defaraat seeni kër ndax tey sa mag la dëgg la am na cër boo ko jox mais dëgg du romb nopp te dëgg la yàlla bëgg gis nga nit bu fekkee danga ne kilifa nga ci kër dangay doxee du kilifa ku nekk am nga foo xamante ne ni cër bu la yàlla jox yem fa jabar ku ne xam na ne lépp luy aju ci kër bu kër baaxee moom la bu kër bonee moom la kon nag bu dara ñëwee ci kër nañ ko bàyyee ak jabar dépense nañ ko jox jabar njëkk tamit am na xelam bu rafet boo xamante ne ni bu jabaram jàdde yoon mu ne ko man de su ma sañoon nga doxee nii nga doxee nee di ko encourager di ko xelal ci lu baax di ko gën a fonkloo jëkkëram di ko toggloo togg gu doy des fois sax buy dem marché mu yëkkati yokkal ko waaye li ma gis fii Sénégal gii non Sénégal wóoratul ni ko waxee noonu Sénégal wóoratul mais yàlla baax na daal mais ñun daal li nga xam ne dama naan ñaara koy séq mais bu bonee saa su nekk jeeg bi ndax tey lu mu mën di Italie tamit ca tubaab yi
dem seeti tonton ñun ñëpp waa doy na waar mais nañu gën a defaraat toogaay yi rek gën a jàppalante waat xam ne dara yàggul te àdduna dara yàggul lépp ci nettali lay mujj nit boo dëkkal bu nekk te dama naan ku gis léegi suñu borom ni mu ñuy wane boppam maam Kumba ndax gis nga balaa yi mi ngi wàcc feebar yi tey bu subaa ñu ne tayee ñu ne corona bu subaa ñu ne picc ya fële leneen ak leneen te yaakaar naa loolu ñàkk fóotaat xol yi la moo tax lu nit mën ci def lu baax na ko def ci ñu mu nekkal waaye rawatina ci ay famem te famille dama naan jeeg bi nga xam ne moom dafa bàyyi lépp ñëw kooku mooy sa deret maam Kumba kooku danga koo war a mën a jàppale danga koo mën a teete parce que parfois ñu may xale nit koo xam ne xelu xale lay demee yow mi nga xam ne nag yaay njëkke mu fekk la ci kër bi yow yaa war a mottali yaram goro bi mu fekk ci kër gi moom moo war a mettali ab yaram mais duñ ko def dañuy xiiroo moom di tongoo ak moom di ko sànni ay kàddu di ko léebu bu toggee ñu ne wex na kaani wala ñu ne poobar ba fee wala ñu ne xorom am na ci ñoo xam ne dañu indi xorom di ko wis maam Kumba mu nekk loo xam te daal doy na waat nañu gën a jàppale waat jeeg ji tamit gën a góorgóorlu waat xam ne ëllëg ñoom dañuy seeni doom dañuy màgg te li ñu naan balaa nga xam ne def lu baax na say doom màgg ëllëg ba ñu war a mën a taxaw di wax la ña seen yaay say woon seen kër papa loolu tamit bu ko jeeg ji di bàyyi xel rek maam Kumba bu leen seen goro yi di dóor wala mu leen di saaga dinañ ko mën a muñ te yàlla kese tax kon daal maam Kumba mbir mi doy waar goo xamante ne ñaar ñëpp defaraat bañ naan muñ loowee jéeg ji kinne booba feebar yu bari yëpp xewuñu ay ñoom goitre nga xam ne stress bi da koy joxe métitu xol yooyu yëpp cancer sax mën nañ ne leneen a koy joxe mais ay tension yu wàcc ak cardiaque ak yooyu yëpp xewul woon ndax dañ daan lekk-lekk gu baax daan dox léegi man mii ku mu bëgg a doxloo fii ba marché ma bañ xam nga ne yooyu feebar yëpp bu la yombee ñu bëgg la di la muñ loo ku lay bund xataal sa biir kër bu yàggee goitre day ñëw buñ nee nii nga toog di ko muñ ba mu indi la ab cardiaque sa xol bi di metteeg yooyu waaye maam Kumba muñ rek lañ mën a wax ndax bañ lay muur di la sëyloo muñal lañ wax te kenn du muñ loo nit lu neex mais tamit muñ des fois nga muñ ba sa boolu muñukaay day fees te bu feesee tóoru loolu moo waral tey ngay gis dégâts yi di am ndax nit day muñ téye dara ci xolam di ko téye dëgg la nag ñi ngi muñ mais ñi ñuy muñ loo tamit ñi ñu fekkal ñoom nañ leen muñal dafa doon loo xamante ne ni dafa réciproque diw ki ngay defal nanga maanaam tey ki ne bu ma nee dama lay muñal yow tamit danga may muñal waaye maa ngi muñal ki ne moo ma sañ a dóor ma muñ ki ne moom moo sañ a saaga ma muñ ki ne moo sañ fekk ma toog mu sotti ma ndox ma muñ léegi nag man ki ne lan la may muñal nañ ko waxante nag tamit te li ci gën a doy waar mooy maam Kumba li tax ndax am na ci ñoo xamante ne ni tey bu fekkoon ne dangaa nekk ci biir kër gi di muñal sa jëkkër yow loxoom demewul noonu yaa ngi toog di ko muñ dépense ba mu lay jox amaana doyut yaa nga toog di ko muñ ma ngi lay def lu la metti ca biir néeg ba nga di ko muñ nga wëlbatikuwaat génnaat ci biti fekk yaa mu def la lu la metti nga bëgg koo muñal nga muñ ko rakkam def la lu la metti dafay daal di doy waar moo tax sëy yi daal moo tax loo ci gis moo tax léegi sëy yi divorce yi di bare xam naa ne loolu beneen thème la sax dinañ ci ñëw moom tamit mais nit dafa ni nga ko waxee paan sax bu feesee dafay tuuru te xol du oom bu ñu koy bës te bu bëggee dafay fippu moo waral ni nga ko waxee parfois ñu ne ñaari njëkke ya jeeg ba dóor na njëkke la wala xaañ na ko wala dañ doon histoire nangam ak nangam wala nga dem ba amee ci feebal te yaakaar naa ne li am na ko doon wax ne man moom sëy duma jaral bakkan te wax na dëgg ndax bu fekkee ne yow dañ la fatt ba nga nar cee am ay feebar yu bari yooyu yaakaar naa ne nga delluwaat sa kër yaay daal di ñaan baat da koy gën a yomb loolu nag wax dëgg fa am yàlla bu mu am sax ndax ñun defara ñu tax a jóg te sunu yéene ni ma ko waxee wax nañ ko ci début ba mooy ku ci nekk rek bu dee benn nit sax bu fekkee ne doon na def lii nga xam ne moom la ñuy wax sunu yéene mooy mu bàyyi ko te yaakaar naa ne léegi jamono toll na foo xamante ne nii nit ñi war nañoo gën a defalaat seeni toogaay jeeg ji tamit bu nu ko mënee ci ñi ko mën nañu ko defee na ko suñu maam yi daan defee ndax nga dem marché maam Kumba ñëw jox sa goro doomu gura wàññiwul dara bu la ñaanalee day yokk ndax yaakaar naa ne moo jur doom ba nga gis ko ba bëgg ko kon kooku war nga koo mën a dabu bànnee xam njëkke li nga xam ne danga koo fekk ci biir kër gi tamit te tolloog moom wala boo tolloowut ak moom it
yaakaar naa parfois nga am sa benn vax wala sa val sànni ko wàññiwu la dara ndax loolee tamit mooy sa bàjjani doom te li ñu naan ñaanu bàjjan ak ñaanu baay mooyam barke la wàññiwul dara mais da ngay gis koo xamante ni wax dëgg fa yaam da koy mën du ko def maam Kumba da ngay gis ñoo xamante ne ni tey tubaar fakal la macha allah mais ñu defal seen njëkke wala ñu jël benn vax jox ko seen njëkke déedéet da jox ko jàmbur ba da leen di gënal man gis naa beneen boo xamante ne loolu bi may gën a nekk bi may xaw na yàgg tuuti benn jeeg boo xam ne dafa nekk ci biir kër di sëy ba mu xewlee war a teral ay njëkkeem dana leen carrément da ngeen a bari mënuma leen a teral te yaakaar naa njëkke lu mu bari rek maam Kumba boo mënta teral ñépp sax jarul wax ña nga ca mën a teral yëkkati sa teraanga nga jox leen ko mais xam nga da ngeen a bari du ay du wax bu neex ak Sénégal bi ñu nekk nga ne nit da ngeen a bari ba pare bu fekkoon ne dafa yam foofu mais dafa wëlbatiku teral ay mbokkam maanaam ay bàjjanam ay yaayam la teral au lieu que mu teral famille jëkkër ji ñoom dañoo bari mais ñële la teral maam Kumba loolu tamit bu fekkee danga koo def famille bee maam Kumba dañuy daal di gis seen bopp ndax bu fekkoon ne amu ko mën nañ ko comprendre mais da ngeen a bari teraluma leen teral ay mbokkam maam Kumba loolu tamit doy na waar waaye te tamit am na beneen point bu mu bëggoon a souligner muy tey ki ne maag yow ñu nekk ay wujju peccal ko nekk si amaana yow nekkoo ci kër gi wala yaa ngi ci kër gi man bu ma xëyee yaa maay togg maay raxas maay bale maay sang xale yi xar ya waañ ba xar ya maa leen di jox ñu lekk sama rakk ju ndaw ji ca téer ba maa koy yóbbul añ yow boo xëyee sangu nga ba set jàdd sa saa yóbbu lan la sa goro di am ci yow muy xaalis bi mais yow la ñuy jël gën laa fonk lu baax yow la balaa ñuy def dara yow la léegi man mi nga xamante ne ni maa nekk si kër gi di leen jox sama doole nag léegi man fan laa féete lu bari coow lu bari yoo xamante ne ni mi ngi dox si diggante goro yi ak njëkk yi loolu moo koy wax teraanga gënaalante bi nga xamante ne ni yow maam Kumba de dafa bokk si famille boo xamante ne ni amuñu doole léegi nañ ko féetale waañ daal kee nga xamante ne ni nag ñoom ay waroon ba barke la comme niñ koy waxee day def di leen jox di leen kii kooku la ñuy fonk teg ko foo xamante ne nii kenn xamul léegi nag tey maam Kumba loolu bu ko xolam munta muñ tey loolu moo waral tey kii bi ñëw non du ñibbi de mais bu yàggee mu ne man de defatuma dara léegi nag ki na yor làmmiñam di wax maam Kumba dafa soppeeku nangatu dara fekk ne yow li la war yow mi nga xamante ne ni yaa leen boole jaboote loolu nga defut lu dul ngay wut koy gën a laan teg koy bàyyi loolu nga souligné maam Kumba dafa am solo ndax Sénégal moo nekk réew boo xamante ni ci ñi ma ko sañ a wax seen intérêt personnel la ñuy jiital tey bu fekkee maam Kumba ni nga ko waxee ak Kiné dañoo nekk ci biir kër gi Kiné loxoom demewul noonu maam Kumba buy wàcc dina indi pomme dina indi banaana bu weer deewee wala dina bankal njëkkeem dara wala goroom dara te dina ko jëndal ay vaccin ni ñu koy waxee ndax Sénégal moom fi mu toll nii sañse bi vaccin la ak vaar bu la ciy jox teraanga rek yow kële nga xam ne moo nekk ci kër gi di liggéey la muy def ci lu baax doo ko gis te mooy fajar lay yeew dina leen tàngalal café dina leen jox ngeen añ dina leen jox ngeen reer dina leen jox ngeen ndekki boole ko ak xale yi ci kër gi bale sax duñ ko defal moom mooy wër moom mooy defal boppam lépp boole koog du fa am gërëm bu xew amee bala ñu koo gërëm ki nga xamante ne nii moom moo yor daraja moom la ñu gërëm ba pare te gis nga maam Kumba waa góor bayutub tool de waaye dafay dolli ngóora ndax tey bu fekkee ne yaa ngi ci kër di kurti même bu fekkee amoo mooy la nga leen di defal moo gën ndax sa doole nga leen di jox ndax bu la neexoon nga bañ koo def wala nga ne man nag sama nawle ñoo nekk ci kër gi mais duñu ko def kon suñu yaay yi li ma waxoon ci début bi rek laay waxaat nañu gën a jàppale seen goro yi xam ne ñoom jaar nañ ci sëy mais sëy yu njëkkee ak léegi nag wax dëgg fa yàlla warta mënta bokk ndax jamono mooy dox ba toll ci ku nekk ak la nga tombeel kon daal nañu defaraat toogaay yi jeeg ji gën a bàyyiwaat xel seen goro yi ak seen njëkkee ni ma ko waxee lu baax yomb na maam Kumba lu baax yomb na te pour man nit boo ko lebalee lu baax rek lu baax la war a fay mais daal am na kenn ko ñëw sama yaay di jënd mu ne goroom maanaam daal da doon gërëm goro bi sama yaay pour moom dane goroom bi daal sikk mu ne ko waa moom tamit nag comme nu mu demee noonu mu ne ko man de sama goro boobu gudd fan laa koy ñaanal
ak wér-gi-yaram ndax bu ñu dëddoowee rek du baax bu ñu teelee dëddu rek du baax sama yaay na ko noonu la demee mu ne ko billaay bu ñu teelee dëddu du baax ndaxte tey ñun ñii ku ci suñu jëkkër jàddu yoon wala weer dee lam ñu doon jox mu wàññi ko moo lay woon ne la la nga ko doon jox dërëm du ca manqué kon ki ne goro yu baax yi am na ci ñoo xamante ne ni ñi ngi def lu baax ndax kooku de bi koy gorom di waxal loolu amaana nekk ko fa fekkewu ko mais xamee nañ ci ñun loo xamante ne nii lu baax la loo xam ne mi ngi koy defal ak ay gorom te dañ ciy kontaan ndax bëgg nga jeeg bu nekk bëgg na goro bu mel noonu goro bu nekk tamit bëgg na am di defal gorom lu baax loo xamante ne ni fu mu génn waxal ko waaye goro bu mel ni maam ko bàkkit ne loolu leen defal de tey nga dee moo tax ma ne la jëf ju baax dafa am solo ndax bu ñu koy nettali tey doo ko fekkee noonee la jëf ju bon tamit mel ba tax na yàlla nañu yàlla xiir ci jëf ju baax te goro yi gën ñoo jàppalewaat ñu nit ñu gën a fonkaat suñu goro yi gën leen a jox cër xam ne suñu yaayee ñu bàyyi ak suñu bàyyee naqari nañu deret lool waaye terewul dañoo dëkkoon ak ñoom ba bés ñëw ñu muur ñu sëyi kon tey bu ñu leen jàppee noonu rek dinañ gën a mën a góorgóorlu kon dafay mel ne yaakaar naa ne lépp daal du xaj ci benn émission ndax li ñu ci wax lu nekk rek képp ku ñuy déglu ñàkkul ne dund nga ko ndax dafa nekk loo xamante ne nii ñun ak ñoom ñoo dëkk ndax njëkk yi mënuñoo dem bàyyi seen jabaru càmm ñi mënuñoo dem bàyyi kon yàlla na yàlla rafetal lépp rek soxna Maam Kumba dama lay daal di bàyyi ñu daal di tënke foofu rek joxante dox daje waaw dox daje la ñuy joxante ba beneen émission di gërëm ki nga xamante ne ni mooy suñu technicien Baye Fallou di gërëm tamit oustaz di ko ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram naan ko mbokki auditeurs yi namm nañ ko torop ni ma commencement bi rek tonton Massou Diagne ba tey dañ koy sant di ko gërëm ndax feccum liir bu neexee ndey jaa téye sa mbagg ya moom moo ñu dooleel moo ñu li ma bëgg a wax daal xajul si nuyoo bi dama koy tënk noonu rek moom xam na ñu nit xam nañ gudd fan lañ koy ñaanal tamit ak wér-gi-yaram di ñaanal sama borom kër moom gudd fan wér-gi-yaram yàlla yokk ay xéewalam ba lu mu mën ren rek yàlla ful ko mu mën ko déwén mbokki auditeurs rek auditrices yi tamit dañ leen di jox dig daje rek ba beneen noonu ci beneen thème. mais 24 bi fan la 24 bi fan la 24 bi fii la maa invité incha allah kon RV bi mat na ayca mu ngi noonu cant ak ngërëm ñel na ko toogoon doon ñu bàyyi xel waaye ni mu ko defee rek du ñu tàggatoo te gërëm muñ ko jaajëfalaat ko bu baax a baax tonton Mansour Diagne suñu PDG ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla dolli ko xewal dolli ko sutura compagne Marème moom it ñu ngi ko ci nuyu bu baax daf nuy bàyyi xel nuyu képp koo xam ne daf nuy topp madame Diop moom tamit ñu ngi koy jaajëfal ndax xam nga ne keroog seq nañ ak moom émission bu am solo ñu koy ci nuyu bu baax moom tamit di gërëm oustaz Moustapha Mbacke Diouf ni nga ko waxee di ko wax ne suñu xel ak suñu xol ak suñu xalaat lépp mi ngi ci moom ñu ngi koy ñaanalaat jàmm ak wér ak sutura bu baree bari nuyu képp ku ñu doon bàyyi xel rek bàyyi fàllu suñu technicien fàttewuñ ko ak mboolem technicien bu nekk ci biir groupe Darmanko rek ñu ngi leen di nuyu ak képp ku ñu safoo képp ku ñuy bàyyi xel rek nuyu nañ ñëpp jaajëfal ñëpp di ñaan nag ak mi nga xamante ne nii moom la ñuy dënmal mu nekk atu jàmm atu salaam atu naataange atu bànneex yàlla dooli ci wërsëg ñëpp dooli ci xéewal waaye nuyu ko moom tamit sama faaleen bu ñaawul bi maa ngi koy gërëm moom di ko ñaanal yàlla dolli ko sutura dolli ko xew bu baax nuyu ñen ñëpp gërëm nañ ñëpp di wax ne lépp lu ci jub laaw buur bi la lu ci dëngu ñun la suñu yéene moo nekkoon rek ñu defaraat toogaay yi di wax ne nag bu fekkee wax nañ ci loo xam ne nit gis na ci boppam ñu ngi koy jégg lu baax a baax cant ak ngërëm ñeen na leen woy leen dañu safoo ñu leen di sagoo Darmanko FM c'est la rajo leader